Fall yéen a ngi ci màggal bi moo gën Médoune waaw kon waa Kënz ñu ngi ci wàccaayu bésu xasaayit bi ñu koy amal fii ci maanaam kër Sëñ Tuubaa gi naka jekk waaye nag bii nag dañ ko fas yéene amal ci grande mosquée de Pikine ci esplanade bi waaye ànd koog waa Ahlu Xasida yëpp ànd koog waa Ahlu Xafaan yëpp ànd koog mbokki taalibe yëpp sëriñ jooy nañu nii sëñ Adama moo jiite liggéey bi ànd koog mbokki taalibe yi Balla sëñ Balla Ñang Nuur Daarayni oo góor kon nag gaa yi ci wàccaay bi gars yi ku gis nii rek na nga soññ waaw bis bi ñëw na Balla bis bi ñëw na waaw moom daal loo mën a jàpp loo def ñaar fukki at rek waaw bu doon ne xanaa woon naa mën a sëyi waaw ñaar fukki at waaw waaw Balla gàcce ngalaama kon nag kon nañ ci nekk rek Balla gàcce ngalaama ci bés bu njëkk bi ba léegi Balla Adama Balla mi bokk nañ ci ñi sos Kënz musul yokk musul tay ba fi mu nekk nii kon da ngeen fee teewal Kënz bi ci liggéeyu ñaan gi ñuy def waaw Adama Kënz ngeen fi teewal maam ci liggéey bi ñuy def ci ñaanu way dawle ma ngay suñu boom nangu rek waaw incha allah yàlla suñu boom nangu waaw jotale yool bi maanaam mooy daw li yëpp rek incha allah ñi fi nekk ak ñi nekk feneen ñëpp rek jotale leen waaw baax jaay jërëjëf kon na gis ngeen ko na ko ñëpp bàyyi xel ñu ngi koy def wàcc ay bis bi nga xamante ni mooy bisu xasaayit bu Pikine bi ñu tàmbaloon ko ci 2006 ci ndigal sëñ Saliou Mbacké muy dox ba fi mu nekk ni 2025 ñu ngi ci ñaar fukki at yu mat sëkk ni ko sëñ Baal waxee maanaam ku ci amoon na gone bu jigéen fi mu nekk boo moytuwul mën naa sëyi ba am li nga xamante ni mooy ay maanaam ay xéewal ak teraanga kon ñu ngi siyaare mbokki taay yëpp sëñ Babacar Diouf sëñ Jooy ñu ngi toog ak mboolem mbokki taay bi du ma dañ di siyaare sëñ Baye Mbow maj maaw nowen sëñ Baye Mbow mu sëñ Saliou Mbacké ak mboolem lu baax kon nag mbokki taay bi liggéey baa ngi ñaan suñu bam nangul dafañ taw bi àndam gërëm Cheikh Khadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala di jaajëfal bu baax sëñ Aliou Cissé conservateur bërëb bi incha allah di koy siyaare baax mu ngi bu ngeen ñëwee fii bañaanal ñii mën na leen yor ñoom ba ci at ma ak gox bi yëpp ki fi ñëwoon nag muy Sendou Diouf bu baax la ndax man mosuma jëre yoon bi